yàgg na xaaral ma woo ko sax ba léegi maa ngi koy xaar mu néegu la àndal. allo Jami ci loo ne yaa ngi ci jàmm maa lay xaar sànq ba léegi yow neexoo àndal dama laa xaar ba sonn foo nekk ah léegi nga agsi waaw baax na amul problème baax na waaw ci kanam ko yaa ma boole woon ak Ibrahima ñoo ngi nii nag di dem waaye suñu àggee dama jox sama xaalis mbaa mu jox ma sama ñam suma benn coow. man damaa mujjee sax rus mais woo ko bala ñoo dem. waaw baax na xaaral ma oo ko. allo waa Ibrahima man la aji ñoo ngi noonu di ñëw sa place. ah waaw baax na waaw yaa ngi fa waaw baax na ñu ngi ñëw. xar yi indi daal mi ci ginnaaw jaar naa fi xamul foo nekk da ngaa bëgg a sànni ba bëgg a biir xar mi la mi ngi ci biir dee ko may ndox muy naan andi naa ngoon na nga fa teg foofu dee ko jox ngoon muy lekk te li ma gënal nag mooy saa boo sebetee jox ko sebet. man ngay wax waxu waaw. man jigéen laa duma góor. jigéen dafa góor la waaye waru jigéen bëgg naa laa lekk yëgal ñaar sa xar mii nga xam ne mënoo koo poobar mënoo koo kaane ba mu sax indi woo xam. bu ma fontoo de xar mii ma ngi fi mënoo am xam ko gën. sa xar mii ndax kon nii sële bii doo gis mukk ko ci xar mu toll nii. xar mu seer la xar mu baax la xar mu mag te xaram yar la te. dégg nga dañ ma ko tànnal seppil ma ko jox ma ko spécial. wuyu ma fii ala ka tànnal baaxul. gis nga damaa bëgg leen nga xam xar mi ci ngay Tabaski. pardon. ma ne nga réglé. waaw xar yu baax yaa ngi ci biir dëkk bi samay moromu jeeg yoo xamante ne moom la ñuy togg def ko ay mis yi mu neex lool yow nga indi ma xar boo xamante ne soo ko defee ci kii bi du sa pooba du sa laaj yow lan la ak loo ma yàggee réglé sa bopp. Pape Sarr parce que téere maam yàlla xam ne bu leen demoon waaye gën ngaa mel ne sax yàlla naa mel ni loolu daal mu naan la waaye fii si débat boobu soo ko réglé ko mu ngi yaa xam gis nga baax boobu jabaate na trop yow bi leen wala yàlla li tëdd kër gi nag maa war a jóg nag te jógaguma tey nga xam ne lépp dëgg jabaate na trop